allo boy. waaw. boy mooy li ma la doon wax noonu boy man jaaxle naa de. ah léegi. boy dama xam ne sama papa li ma waxoon sama papa lii la ma musa wax déglul. gis nga àdduna bi dafa lu la neex mais bés bu ma la gisee nga taxaw ak jigéen ah am sa mag bu góor sama dégg naa yaa ko rey de. ngir lan ngir jigéen moo tax nga rey ko. voilà bés bu ma la gisee nga taxaw ak jigéen ah. waa léegi kon su yëgee ne man dama ëmbal ñaari nit man fan laa jëm. ah booy nag nelaw nga de. waaye man kay ngeen romb naa nelaw bàyyi. te sama papa nga xam ne sama mag bu góor dégg naa sama papa daf ko rey ndax dafa taxaw ak jigéen. moo ko rey waaye sa papa ko rey. waa léegi na laa solution bi ma lay jox nii mooy nga nëbbu ko de bu ko yëgee moom daanaka yow moom dee nga ba pare moom néew bi dox. nga xam ne Sénégal miir yi sax dañuy nettali léegi. nga bàyyi ko daal mu yëgal ko boppam mais boo ko waxee moom. non yëg su ma yëgee mooy dee naa nga naan yëg fan. waaye mais boo gën a tiital yow tamit. papa benn la ko reyee woon doy na li ngay wax dafa bari doy na.